ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. café Touba Baxdaat café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayma ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaat ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واشله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا anta allasi allamta luqmaana alxikam faliyahab bil mustafa xayra shiyam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaara waa daara xikmatul yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk saalihu si di leen ko defal waa mahad xikmatul yawmi li tarbiyatil islamia wa taalim te mooy institut xikmatul yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique ñoo leen di may xikma bi ku ci bëgg leeral ngir bëgg fi andi sa tuut tànk ñu jàngalal la ko alquran yaral la ko ci ak taalibe nga woote ci 77 633 77 56 tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sunu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasul mu waxoon ko ci yéene ak wax ak jëf ni mu amee solo ci mbindeef jëlee nañ ci sëriñ Abibu Mbàkke imaam mu ne am na bis sëriñ bi woote ci njaareem ba am ñu ñëw ñu bari mu dal leen di rëddal ñetti rëdd bu njëkk ba mënu leen wala takun min alxaafilina inda niya inna allaha alimun bi saati sudur ba ca des mu ne wala takun min alxaafilina inda alxawl qad samia allah ba ca des mu ne wala takun min alxaafilina inda alamal innahu bima taamaluuna basir loolu mooy bu leen sàggan mukk ci yéene ndax suñu borom tabaaraka taala moo wax ci alquran ne yàlla xam na li ci seeni dënn kon nag képp ko yéene na rafetal yéene ja te sellal ko te xam ne suñu borom tabaaraka wa taala xam na lam denc ci ab dënnam te waxagu ko sax ci aw làmmiñam rekk waaye bu leen sàggan ci ay wax ndax suñu borom tabaaraka wa taala moo wax ci alxuraan ne lépp lu ngeen wax mi ngi koy dégg kon nag koy wax ku nekk na nga wax lu baax te rafetal ko te jàpp ne suñu borom tabaaraka wa taala mi ngi lay dégg rekk waaye bu leen sàggan ci jëf bu ngeen ci sàgganul rek kon bu ngeen di jëf da ngeen jëf lu baax ndax suñu borom tabaaraka taala moo ne lépp lu ngeen def rek gis na ko te yooyu rek fi nekk yéene ak wax ak jëf képp a fi nekk kon nag képp koo xam ne nii sàggane woo ko yaa ngi ci fuglu sa borom da nga rafetal sa yéene rafetal say wax te rafetal say jëf mu dellu waxaat ne ñëw leen ma yee leen ci diggante yéene ak wax ak jëf dal ne yéene aw yiw mi ngi mel ni am jiwu ji ko wax aw yiw mi ngi mel ni bay ko jëf aw yiw mi ngi mel ni góob ko waaw gis nga kon nag bala nga góob da ngay yéene wax doog a jëf daal di góob te ku sañoon ku nekk nag booy góob lu am njariñ ngay góob waaw kenn ñaanul yàlla nawet mu taw ba tooy nit ñi ji dugub di ko bay di ca sonn ba góob jot ñu góob dugub yow ngay góob ab jëmbu loolu kenn ñaanu ko yàlla kon nag képp koo xam ne yaa ngi yéene rekk waaye na nga rafetal sa yéene bu baax a baax a baax a baax a baax am na fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxee ne jëf yëpp kat mi ngi takku rek ci yéene
kenn ku nekk li nga yéene rek ngay am. innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. waaye li ci gën a doy waar nag mooy bi ci topp te mooy wax moom lu yéeme la aw làmmiñ lu doy waar la. wax nañ ni nit ki saa bu yeewoo cër yëpp dañoo ñëw jonguru làmmiñ ne ko rek waaye dimbalanu bu nu dugal yow rek yaay ki nga xam ne bu la neexee ñu yendu ci fitna fanaan ci moom làmmiñ. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp gëm ci yéen yàlla ak bis penc nay wax lu baax te noppi man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. Sëriñ Tuubaa wax ci nax ju ne wax de bu doon xaalis kon noppi moom wurus lay doon wala jamaa law kaana al kalaamu fiddatan la kaana sukuutu dahaba. dellu wax ne na nga def noppi muy sa tontu bu la tontu jafee ndax bari ànd wax yoo xam ne ni kat nopp mooy tontom rawatina sun jamono ji. ijaali sumta in ayita jawaaban rubba xawlin jawaabuhu fi sukuuti. am na woykat bu ne noppi dawaay naflaay la ab taar la te ak mucc la boo mënta ñàkk a wax it bul baril wax ja. ndax bu fekkee da nga réccu ci noppi goo noppi benn yoon xalsat nga réccu ay yoon ci genn kàddu goo wax. as-sumtu zaynun wa sukuutu salaamatun fa isaa nataqta fala takun miksaara fa isaa nadimta ala sukuutika marratun fala tandamanna ala al-kalaami miraaran. sëñ Bay Jaxate dellu wax ne wax day jañu yiw di ñot diw ay di wàññ njariñ di yokki lor na nga koy waajal ba fag ko ba yow. waaw kon nag képp koo xam ne yaa ngi fuglu sa borom te di ko bàyyi xel ñett yi doo ci sàggan mu yéene ju rafet ak wax ju rafet ak jëf ju rafet. yàlla na suñu borom tabaaraka wa taala xiir ci ñuy yéene aw yiw ndax ñuy am aw jiw wu set wu sell ji ko te xiir na ci ñuy wax aw yiw ndax ñu koy bay ba mu set te xiir na ci ñuy jëf aw yiw ndax ñu mën koo góob ba mën koo jariñoo àdduna ak àllaaxira. ñoo ngi santaat mbokki jullit ak mbokki taalibe yëpp di leen soññaat ci liggéeyu waa daara Hikmatul Yawmi muy daara alquran ji ñuy taxawal ci ndigalul sëriñ bi di leen xamal ne liggéey bi tàmbali na te day doog a tàmbali rek te lañ koy liggéeyee bari na lool te buñ sañoon jullit bu nekk saw ñaq dana ca tabbi. ñoo ngi ñaan ko ca tabbal dara am doonte ab dërëm la yàlla na ko suñ borom fulal ba mel ni moo tabax daara ja. ku amul milliard it jox ñu xaj na ca ku am ab dërëm wala fukki dërëm wala juróomi dërëm matta xeet ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee doon dara wala nga bëgg cee xam dara nga woote ci 77 633 77 56 numéro boobu am na Orange Money am na Wave wala 77 308 19 20 numéro boobu Wave rek la am. Hikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy baa lay jariñ. kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. in uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëgg am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.